salaamaaleykum salaamaaleykum mbokki daara yi sàkku xam-xam ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ci bis bu tedd bi di yowmal jumaa di leen ñaanal sun boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfeex ak taysiir ci lépp lu ñu dëgmal incha allahu taala kon ñi ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu fàttalante ci alquran muy li ñuy wax al mudakaratu muy fàttali ndax alquran ci boppam moom moo waxe noonu nee na inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun aw alqa shamaa wa huwa shahid wax na it fa dakkir kon fàttali rek lañ ci jiblu insha allahu taala ni ko sun boroom waxe rek wala qad yassarna alqurana li dikri fa hal min muddakir mi ñu jàpp ndalal alquran bu baax ngir ñu mën cee fàttaliku kon alquran lépp ay leeral la ak i mawaaxiz muy ay waar ci ñi nga xam ne ragal nañu seen boroom subhaanahu wa taala te mooy wekk nañ ko muy haasa bayaanun linnaasi wa hudan wa mawizatun lil muttaqin loolu mooy ayatul quran yi nga xam ne danañ ko faral di ubbee ngir rek mu mën a jamtal ci li nga xam ne mooy jublu gi liñ bëgg a def tey nag moom ñi ngi doxante ci saar bi nga xam ne mooy suuratul qasas insha allahu taala itam ñi ngi dem ci 75 aaya muy juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom sunu boroom subhaanahu wa taala di ñu xamal fii kenn ci ay jaamam koo xam ne jaaroon na ci kaw suuf sun boroom defaloon ko ay teraanga yu yaatu mu daldi bew fàtte yàlla fàtte ndawul yàlla yi ya nga xam ne it moom la nekkaloon loolu nag buñ ko waxee foofu kon xam ngeen ne du kenn rek ku dul Qaaruun ci boppam Qaaruun nag laa wax ci xaaf gi waxuma Haaruun Muusa moom Haaruun daf koo déggaloon ànd ak moom ci liggéey bi te loolu moo ko ñaanoon suñu boroom mu defal ko ko bokkut ak nag Qaaruun ci xaaf donte ko sax moom it mbokkum Muusa la woon ndax am na ñu wax ne doomu bàyyi mu ndaw la waaye bari na sax nuñ koy nettalee ci taarix waaye li ci gën a wér daal mooy doonoon na koo xam ne ci njëlbeenam nanguloon na Muusa ba Muusa sax doon na ko womat ci yoonu suñu boroom mu doon ku doon góorgóorlu ci njëlbeenam li ko dal daf koo gaar rek waaye njëkkiwu ko woon dafa mujj daal di bew daal di fàtte suñu boroom fàtte ndawul yàlla loolu mu ko boole loon muy yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ci la génnee nag li wala fi naan génnee tànki bukki man sax xawma bukki moom dana egg ci def loolom déet ndax kii moom mel ne ni bukki sax a ko tane daal di rek bew ba suñ boroom mujj ak moom fa nga xam ne fu lu mujj ak moom waaye nag xissaam pour nettali histoire am rek moom taxumaa jóg ndax kon dana jël ci temps loo xam ne sax xañ na du fi xaj waaye buñ jaaree ci xissa bi rek ñun ci suñ bopp ñu jànge ci ñun loolu mooy xast bi ñun ci suñ bopp xissa bi nañ ko traduire ci suñ bopp xool nan lañ ci mën a jànge moytu bala ko daloon moom ban ñoo dal kon moo tax bu may jaar ci lam defoon moom duma ci taxaw waaye bu ma ko jëlee nag ci leeral gi rek laa bëgg ñun ñëpp ñu ànd wàccee ko ci suñ jëmmi bopp yi natt ci suñ bopp jéem ci gën a orienté waat suñ bopp bu baax a baax a baax insha allahu taala baada bismillahi arrahmani irrahim sun boroom subhaanahu wa taala di wax ne inna qaaruuna kaana min qawmi muusa fa baga alayhim wa aataynaahu min alkunuusi ma inna mafatixahu latanuu bil usbati uli lquwa id qaala lahu qawmuhu la tafrax inna allaha la yuxibu almufrixin inna allaha la yuxibu alfarixin la tafrax inna allaha la yuxibu alfarixin
wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayk wala tabqi alfasaada fi l ardi inna allaha la yuxibu almufsidin. wax na dëgg. sunu boroom subhaanahu wa taala dañu wax ne inna qaaruun mooy wér na ne qaaruun dey kaana nekkoon na min qawmi muusa di bokk ci niti yonent yàlla muusa yi. kon qaaruun am nañu ne doomu baayam bu ndaw la ci muusa, am sax nettali yu wax ne baayam bu ndaw la ci boppam, waaye dañ ñoo mel ne nettali bu njëkk bi lañ gën a jàpp mooy koo xam ne baay bu ndaw la ci muusa moom moo jur qaaruun. kon mbokkam la woon ci wàllu famille, mbokkam la woon, waaye itam ci njëlbeenam gëmoon na ko, bokk na ci ñi àndoon ak muusa ci njëlbeen te jàmbaare woon lool, feeñu loon pas-pas ak pastéef. loolu daa dem ba gaar ko rek mu mujj rot rekkiku daal di bew. mu ne qaaruun moomu nag mi ngi bokkoon ci niti muusa yi, waaye nag fa baga alayhim, fa baga mooy mbewte daf ko dugg mu daal di bew alayhim ci seen kaw. ñun yàlla nag wa aataynaahu joxoon nañu ko minal kunuusi ci ay ndàmb, mooy ci ay denc or ak xaalis ak alal. wa aataynaahu joxoon nañ ko ñun yàlla minal kunuusi ci ay trésor, ay denc maa loo xam ne inna mafatixahu wér na ne caabi dencukaay yooyu képp day la tanoo dana diis bil usbati ci mbooloo moo xam ne ulil quwa borom kàttan lañu doon. ñun yàlla joxoon nañ ko ci ay magasine bien, ci ay alal ak i or ak i lépp lu doomu aadama doon soxla ci yooyu jamono. ba lam yoroon ci ay magasine dencukaay yi àllam rek, nee na waxuma jëmmi magasine yi la mu denc, waaye neen caabi ya rek, caabi magasinam rek suñ boroom nee na mbooloo moo xam ne boroomi doole lañu doon ñoo ko daan gàddu te daan na diis gann ci ñoom. moo tax ñuy wax ne 40 giléem ñoo daan sëf caabi magasin mi, 40 giléem. loolu lépp bam la jaaxal, àdduna lu ne def fee am, doomu aadama moo fekkeetut lu bari rek, waaye àdduna looy dégg ci kàttan gu ko raw suñ boroom joxoon na ko ay jaam ci kaw suuf. looy dégg ci am ak bare la rek, lu ko ëpp fuuf suñ boroom joxoon na ko ay jaam ci kaw suuf. ñun ñoo ñëw rek ndeysaan ci mujjug jamono doon koo xam ne suñ lépp manqué, mëtatuñ ci lenn. niñ koy faral di waxe, xam nga doomu aadama moom mëtatul nit, wératut, guddatul fan. loolu ndeysaan moo ñu dal. na nit ñi doon toll démb ak bërki démb ci guddaay ak rëyaay, kenn tollatul noonu. la nit ñi daan dund ci aw fan kenn dundatul loolu. la nit ñi amoon ci wér mën a dund lu yàgg te doo yëg tawat, kenn amatul loolu. waaye àddina lu ne am na fi, suñ boroom teral na fi doomu aadama ba tàyyi, benn mu sant yàlla baa mu beew. kii ne dafa bokk ci jaami yàlla yi nga xam ne beewoo ko dikkaloon. moo tax ma ne caabi magasinam rek da daan diis mbooloo moo xam ne boroomi kàttan lañu doon ñoo ko daan yanu te day diis ci ñoom. la tanoo dana diis bil usbati ulil quwa ci mbooloo moo xam ne boroomi kàttan lañu doon. ndax loo xam ne 40 giléem mi koy sëf, kooku ñu ko ngàbb mu diis ci ñoom. Qaaruun nag dafa bokk ci ñi nga xam ne bim dee topp yàlla di jaamu yàlla ak sàbbal yàlla, jublu woon rek yàlla ak di sàkku ngërëmam, daa demoon ba yàgg mu geestu àdduna, bëgg teraangay àdduna. Muusa sax orienté na ko ba tàyyi ngir bëgg doyadal yooyu ci kanam, wan ko yooyu amut solo, waaye daa mujj nag ñaan yàlla alali àdduna te jaar ko ci ismullahil ansam, far sun boroom sotti ko. mbir yi nag ëpp ci moom, jéggi dayo ba dépassé foo xam ne sax jéggi na xelam ak xalaatam.
te sun borom nee na alal fitna la fitna jooju nag moo dal ci kawam innama amwalukum wa awlaadukum fitna ba yóbbe ko tëlatul yàlla leeru yàlla fu mu dugg bu yàggee barke da ko fay fekk te barke bu ko fa fekkee ab diir rek daat fay rocci pas-pas ak pëstéef su boobaa nag kooko bu amul ndimbal rek deltu ginnaaw daf koy yomb wala gestuwaat àdduna joo xam ne démb bërki démb sànni woon na ko leeru yàlla moom moo mel noonu fu mu dugg rek barke da ko fay fekk ndax jëmm ja nga xam ne leeru suñu borom googu nekk na ci ñoom loolu bu demee ba nit ñi yëg ko xam ko gis ko ci moom nit ñi dañ koy song ndax sàkku ga ñuy sàkku lu baax ci moom ak jàpp gañ jàpp ne seeni aajo buñ ko jaaree ci moom yàlla fajal leen ko noonu nit ñi tuuroo ci moom nag te dikki ko ak seeni man-man ak seeni am-am nit moom buy dem fu mu dugal fay bagaasam booba nag day bari ñoo xam ne ñoom alali àddina rek lañ am te moom lañuy dikki di la ko xab di la ko jox barke boobu fay dajaloo nag bu yàggee rek day mën a jeexital ci yow te su boobaa day mën a wàññi sa pëstéef bu fekkee danga ko topp su fa yàggee ba yàgg fa nag dafay jur yeneen ak yeneen yoo xam ne sax di su ko mën a wax loolu daa bokk ci li ko gaar ba yàq mbiram moom Qaaruun ci boppam ba mujj fettirlu ci kanamu yonent yàlla Muusa alayhi salaam teew nag lii ma la wax nii am na yeneen nettali yu ñuy wax yu bokkut ak yii nii waaye nag man nettali bi laa jàpp nee ba seen diggante neexatul sax am na benn diil boo xam ne Qaaruun da ko doon tegal Muusa ngir bëgg ko tegal ko daa indi dëgg sërëx bëgg mbooloo mi bañ a te gëm Muusa seen pas-pas yàqu ci moom tax mu am ay plan yu bon yu mu ko doon tëralal ci suuf bokkoon na ci jigéen jooja nga xam ne dafa waxoon ak moom ñu joxoon ko alal bëgg mu tuumaal Muusa wane ne ñoom ñaar am na nuñ def ak yu mel noonu nga xam ne dafa njëkk dajeek mbooloo mi ba xaw a yàq seen pas-pas ci ay discours am wan leen ne Muusa daf leen bëgg a tàqaleeg seeni alal ndax asaka yi ni mu koy laaje wërta demee noonu lu bari mu wax leen ko door a dajalewaat nit ñi nag indiwaat leen ci Muusa wan ko ne mbooloo mi ñi ngi fi di la déglu dañoo bëgg nga yeesalal leen ndigali soññaat leen ci mbir yi Muusa daal di génn nag tàmbali di wax ak ñoom di yeesalaatam àtte yi sariya yi tashrih bi mu doon doxal ci ku njaaloo nañ ko war a def ak ku joxewul asaka ak ku xas nit ak di baamuwaat mbir yi begg ci ku njaaloo nañ ko war a def léegi nag foofu Qaaruun ne ko ba ci yow li nga tudd ci mbirum njaalo ba ci yow même yow boo ko defoon Muusa ne leen ba ci man boo ma ko defoon Qaaruun ne ko am na soxna soo xam ne kat am na lu waxoon nangam ak nangam nee na woon nangam ak nangam wax lu ñaaw luñ mënta dégg Muusa ne leen indi leen ko na ñëw bu ñëwee taxaw fii jaar ci ni nga ci jaare woon wax ko ne man maa def loolu kon su boobaa atte boobu ma wax nañ ko def ci man ndaw si bi mu ñëwee yonent yàlla Muusa jaakaarloog moom bi mu ñëwee ba taxaw yonent yàlla Muusa jaakaarloog moom mbooloo mépp taxaw mu wax ko wax ju doy waar joo xam ne mënee su ko àttan ndax daf ne ko aqsamtu alayka billazi ansala tawraat maa ngi giñ ci màggu yàlla mi nga xam ne moo wàccee tawraat illa sadaqta ana faaltu bika ma yaqulu haula maa ngi lay waatal ci màggu yàlla googu ne na nga seede dëgg nag ci ne ndax man maa def lii nga xam ne moom lañ wax ne maa ko def ana faaltu bika ma yaqulu haula ndaw si tiit mel ne kuy lux tàmbali naan laa déedéet kazzabu ñoom kay ñoo wax lu dul dëgg ñoom ñoo ma santoon ma wax loolu rek walakin ja'alu li ja'lan ala an aqsifaka ndaw si daal di tiit su jóot ci suuf di jéggalu ak di ñaan foofu nag fi la sun boroom wax yoo yonent yàlla Muusa alayhi salaam ne ko digalal suuf lu la soob ci moom loo digal suuf rek jox naa ko ndigal mu topp la ca loola
maanaam fa awxa allahu ilayhi muril arda bima chita tuutika fa qaala yaa ardu qusihim foofu fi la Moussa tàmbali ne suuf si wan na leen suuf si daal di tàmbali mëdd leen ba ci seeni tànk foofu sax Qaaruun mi ngi koy jéggalu tàmbali xam ne ci alkande la jëm ndax mosoon na yàlla xam na it nitu yàlla xam na ne lii Moussa di jëflante moom ci alkande la jëm ma da ginnaaw bi tàmbali na di liwaayu lool naan ko yaa Moussa irham nii Moussa faaliwu ko rek saa bu ne irham nii rek Moussa digalaat suuf si mu wannaat ko ba na leen suuf si mëdde bañ jeex tàkk ba fii may wax yow nee nañ maanaam bis bu set suuf si dana leen mëddaat lu tollook taxawaayu doomu aadama loolu booy tënk ci gàttal daal mënees na ko tudd ci diggante Moussa ak Qaaruun waaye nag li nga xam ne moom a yitteel dëgg-dëgg ngir ñu ànd genniku ko ci ayatul quraan yi mooy ñun ñu mën cee amee am njàng ndax bi nga xamee ne yonent yàlla Moussa Qaaruuna tàmbali na di bew ci kawam ginnuk topp ba noppi di ko jaxaseeg Banu Israël bëgg yàq digganteem ak nit ñi daal di bew ci alalam am na ci ñi nga xam ne ay nawlem lañu woon ànd nag moom démb ak bërki démb nekkoon ci ginnaaw yonent yàlla Moussa am na ci ñoo xam ne dikk nañ wax ak moom ne ko laa tafrax inna allaha laa yuhibbul farihin laa tafrax baat bi liñ ci miin rek mooy bul bég waaye foofu jiblu ci rek béggu nii pour bég am mbégte nii waaye liñ jiblu mooy bul bég béggu mbewte wala puukarewu kon maanaam mooy bul beew comme li alquran di misaal feneen naan li kay laa taasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum mooy bul puukarewu bul beew laa tafrax bul beew ndax kat inna allaha wér na ne yàlla laa yuxibu du bëgg alfaraxiina way bew ñi di ko jéem a delloo ginnaaw bëgg rek mu fàttali ko te jéem a deltu ginnaaw naan ko bul beew yàlla bëggul ko beew daal di koy digalaat ne ko wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira wabtaxi mooy sàkkul fii ma aataaka allahu ci lii la yàlla jox jéem cee sàkku sa këru ëllëg muy aljanna sàkku ci daaral axira te këru ëllëg yowmal qiyaam wala tansa bul fàtte nag nasiibaka sëb cër mina dunyaa ci àdduna bul fàtte sax sa cër ci àdduna waaye nag fàggu ci sa ëllëg wa ahsin ta nga rafetal kama ahsana ndik mu rafetale allahu yàlla ilayka jëme ci yow te nga xool ni yàlla rafetale jëme ci yow nga jéeme rafetale noonu jëme ci jaami yàlla yi waaye wala tabqil fasaada fil ardi bul jéem mukk di saakoo doon ab yàqkat ci kaw suuf ndax inna allaha wér na ne yàlla laa yuxibu bëggul al mufsidina way yàq ñi nga xam ne ay nawleem lañ moon démb ak bërki démb bokkoon ak moom nekk ci keppaaru yonent yàlla Moussa ñoom biñ gisee mu tàmbali mel nii soppiku bu baax bañ xam ko dikkal nañ ko jox ko ndénkaan lu mel nii te mooy laa tafrax inna allah laa yuhibbul farihin wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayka wala tabqi alfasaada fi l ardi inna allah laa yuhibbul mufsidin waaye foofu lan mooy réponse bi yene Qaaruun ci boppam tontu lan mooy tontam Qaaruun dafa tontu boo xam ne boo ko déggee xam ne bew googu ñu koy moytandikuloo dal na ko ba pare ndax qaala daa wax ne innama utituhu ala ilmin indi xoolal loolu mu ne innama li wértu wóor mooy li ma am utituhu jox nañ ma ko waaye nag ci kaw ala ilmin indi ci kaw sama xam-xam bu nekk ci man ci kaw sama intelligence bu nekk ci man sama yewwute sama xam-xam sama yelloo man moo tax ñu jox ma ko nga xam ne foofu gisu fi ne mbaaxu yàlla rek la mu defal ko waaye daa gis ne kàttanam wala xam-xamam wala man-manam moom moo tax mu am ko maanaam daal daf ko yelloo moo tax mu am ko innama utituhu ala ilmin indi tontam loolu rek moo tegtale ne kii moom beew na ba pare suñ boroom subhaanahu wa taala mel ni ku tontu
daane awalam ya'lam anna allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aksaru jam'an te wala yusalu an zunubihim almujrimun awalam ya'lam moom Qaaruun moom ndax wërtoona mën a xam ne anna allaha wir ne ne yàlla qad ahlaka alag na min qablihi ci lu ko jiitu moom Qaaruun min alquruni ci seekal yi jàlloon man koo xam ne huwa moom ashaddu moo ko gën a tar moo ashaddu moo gën a tar minhu ci Qaaruun quwwatan ci kàttan wa aksaru jamaan gënoon koo bari mbooloo moom Qaaruun mooy wax loolu moom xalaatut xanaa wurtu na jéem a xam ne ñun yàlla alag nañ lu ko jiitu ku ko ëpp kàttan fuuf ëpp ko mbooloo ndax xalaatut loolu wala yusalu an zunubihim al mujrimun 20 minutes yi ma ko tënkoon daanaka dafa jot moo tax dañ koy tënk foofu rek bu ñu wàccee ci deuxième partie bi rek eggale léegi nag li nga xam ne mooy mulaxasaat yi ma bëgg man ñu jële ko ci ayatul quran yi ñu jot a leeral incha allahu taala kon ñu ngi ciy dellu si waat ak yéen